la seen number one di Bawal waaw. Imam Cheikh Ba Fall ndax njum gett la xëyee ci ndayam maa ko xam. Maa ko xam ndayam daal bokk njum gett ki ko jàngal alxuraan di maam Ibrahima Mbaye moo ko jàngal alxuraan ak maam Yaaram Mbaye ak maamam ñoo bokk ndey ak baay su ma saa na xëy bala moo tàngal sa tala ji wàcce kaamil mi addiyee sama baay Cheikh Ibrahima ni tëf moo gënoon a mën alxuraan kii foo ko jàngal dama dégg ko mu gërëm la ngay alal la te kooku di sëñ Fallou mu sotti baax lool tawee bëgg nit lool te am kóllëre bu yàggul la ma woo ni ma damaa am programme bu ma am Amérique bu la fi fekkoon yaa koy waxtaan ma ne ko xam naa loolu Mbàkke lu muy def maa koy waxtaan na léeg-léeg mun ma sawar nga ñu ànd Canada maa ko xam te gërëm na la loolu soo ci dollee ngërëmu wéeju jóge fi nga xam ni fële sëñ Tuubaa daje coono yëpp ak ngoram nga ni maa ngi ñibbisi waaye su ma ñëwee na nekk feet bu dootul dakk pour képp ku bëgg lu baax moo tax réew mi ku fi nekk di bañ mbiru sëñ Tuubaa amoo jom baaxul amoo jom baaxul te mu daj ko ngir l'islam daj ko ngir Moustapha alayhi salaatu wasalaam sangam ba tamit dina bëgg a sauver l'islam rek nu yóbbu ko wax naa leen ko léegi Mbàkke Baari Jolof la départ jaar tund jeewal jaar kokki la yendoo léegi dafa jógee 12 août di bisu altine mu julli tàkkusaan jël saxaar gi tubaab bi yóbbu ko Ndar timis la agsi Ndar julleem nga dañ koo wër dugal ko ci néeg bu xat ci Ndar boo xam ne deret gi sax bi circulé la tubaab bi wax jabaru tubaab bi moo mujj ni ko te ngeen a yërëm jëmm ji fi ngeen ko tëj saawam deretam di circulé sonn na tubaab bi ni kon dañ ko génnewu beneen solution yóbbu ko toolu buur yóbbu ko fu ñuy wax jardin d'essai après fa ñu ko yóbbu boole ko kay waaye fi ñu ko tëjoon ne deretam di circulé tey képp ku miin Ndar boo fa demee laboratoire bi mayee deret foofu lañ koy mayee billahi ci Ndar fi ñu tëjoon sëñ Tuubaa ngeen bañ deret gi circulé tey ku bëgg deret ci Ndar laboratoire ba fa la ne fa ñu lay mayee deret mu def 38 jours Ndar weer ak juróom-ñetti fan ñu doon koo indi Dakar bi muy ñëw Dakar moom Cheikh Ahmad Bamba dafa taxaw ci saxaar gi Ndar ba Dakar joxuñu ko siège mu toog Xaadimu Rasuul mu gàttu kaamil alxuraan ak fulkul masuul gi mu bëggoon jóge ko Ndar jëm si Dakar bisu alxamis 19 septembre 1895 di alxamis ak si timis jot sëñ Tuubaa war a dog koor boo xam ne ko doon jaamoo boroomam ñu yóbbu ko kana jël jóob dugal ko ci néeg bu xat 2 mètres carrés sax matu ko ñu dugal ci sëñ Bamba tànk bi mu njëkk a roof ci timis raab ba ko gàttandu bët ni tànk bi waxul metti na déedul ginnaaw nee na ñaara ma fekk ci néeg bu lëndëm boobu Dakar ma fanaane Dakar ñu ni ko kan mu ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fekk na ma fa dëfal ma ak sama wéyjur ba maam Mariama bu sa maam Jaara ma ca Poroxaan waa tax sëñ Musaa Ka yi fii laylatil jumaati lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm noonu ya nan ko làmbal mu làmb daj ay gobar ak ay rab ñu tëj ko foofa dem mu des faak rab mu daal di jublu xibla daal di kàttar nee na keroog mën ko su jóot ngeen tàttar jàng na fa Baqara ak Ali Imran Jibril tijji néeg ba lil Qur'an am na fa yaari guddi lekkul naanu lu ca leeri yàlla kooka naanu nee na keroog gis na rasulullahi mu di ko déey ko loolu kenn du ko xam billahi nee na keroog gis na sunu maam Jaara mu di ko ñaax di ko dolli daal ku weddi lii laajal Serigne Mor Penda moo fekk woon waxtaan keroog mook Bamba sëñ Mor Penda mbokkum sëñ Tuubaa la sëñ Ahmadou Diouf Mbàkke ko jóg waaw jëla sëtu sëñ Mor Penda sëñ Daam Seyna bu Ahmadou Diouf Ceerno Fëri Mata maam Maaram sëñ Tuubaa ko yar de am na bis mu ñëw di nuyu si sëñ Tuubaa bi jaaw feeñ fii sëñ Tuubaa muñ Mor Penda nun na tegal bi jaaw yéegi ni ko damaa bi jaaw sëñ Tuubaa sant yàlla mat na sëkk dinaa sant sa yàlla sama borom ko yar baay ba yar doom di juddoo sa wet nga koy yar di ko jàngal ba mu fi jaawee sa wet te ba soo koo jàjji ba soo koo corrigé ba soo koo yett jërëjëf dañ moo tenda moo ma la fekkee wax daan wax sëriñ bi jógee Dakar mu nekk ci moom mu ni soo fàttali ko ñaari guddi Dakar damay bëgg a jël ay ngànnaay ngir xeex ak tubaab bi ma fa dugaloon ndax nit bu xat boobu
ni waaye rasulullah moo koy feeñu ni ko muñal te jéggal leen te la yàlla dencal ëllëg a gën li mu ko dencal 124 ans après lañ ko xam ñun 124 ans 1895 dafa sonne 2019 lañ ko ubbil jumaa joo xam ni kenn amul junni mel ci Afrique de l'Ouest muy Masaalikul Jinaan Dakar la sonne woon ba yit bu garaaw feeñ ci événement bi lil Muntaqa wëjëtu fii Ndakaaru zikran bihi xat kubbi bal makaaru te xam ne da ko wax bi la seytaan rek mi ne seytaan yi fa la nekk mu ngoog kon la garaaw ca bayit ba mooy lil Muntaqa xam nga lil Mujtaba doon na mat sëkk dina tolloo ci ñu man aru lil Mustafa dina tolloo waaye lil Muntaqa la wax turu yaram bi la waaye lil Muntaqa la wax nag lu xew Mbàkke lil Muntaqa mu ni wëjëf su jubale naa man sëñ Tuuba loo jubale mu ni zikran jàng alxuraan bi dootul dakk ak julli bi dootul dakk ak tudde yàlla bi dootul dakk jubale naa ko lil Muntaqa ñeel Muntaqa fan mu ni fii Dakar ci biir Dakar loolu leer na nag 124 ans après xam nga bi sëñ Tuubaay sonn 1895 kan a gane àdduna ci doomi sëñ Tuubaay bi muy sonn kan bi mu tollee ci coono yi di tukki toll ci fitna yeeg metti bi muy wax di ko fàttali kan a gane àdduna ci doomam yi sëñ Basiru kenn sëñ Basiru Mbàkke gane àdduna kon bu ko yàlla fayaat lii logique mooy deret sëñ Basiru jël fay fi sëñ Muntaxa toogaat di doomi sëñ Basiru di xalifa waaye di jëmmi sëñ Tuubaa ubbil ko jumaa ji ñu ko fayee biir Dakar bi mu sonne woon ci sëñ Basiru yi fekk 124 ans après lépp logique la ñu door koo am barke mu dem géej Conakry nag diggante Conakry Sénégal la sëñ Bamba jullee murit yu nasax yi ñuy wax ndax julli nag julliwul loolu warta nekk suñu débat ñun loolu noonu sëñ Tuubaa war a wax la lijjanti loolu waaye murit moom warul lijjanti loolu ndax sëñ Bamba bind na ko nett di koy mag ñu ko yaakaar sëñ Moodu Xari Buso sëñ Tuubaa ko nettali sëñ Masamba Faati ko juri ko sëñ Mbàkke Buso lépp sëñ Tuubaa ko woo nettali ko ni mu jullee ci géej gi ne ko du kéemtaan ci man bëgg julli la ak fonk waxtu yàlla yi ak bëgg wéetal sama borom ci fu ko ay noonam di wettee moo tax ma soppeeru ci géej gi te kat nettali na ko sëñ Mawlaaye Buso sëñ Mawlaaye Buso bind bayit bi géej buy firnde ni sëñ bi daal julli ci géej gi xanaa ko mën a wetti ba gis bayit dootoo wetti sëñ Mawlaaye Buso nee na wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi ma'al fulki yabdu raaki'an xayra saajidi nee na ci biir géej gi la sëñ Bamba jullee tàkkusaan la nag daanaka def jam o tàkk diim boole tàkkusaan jekk tisbaar bi julli ko ci géej gi Conakry fi tolloog moom fi mu jullee abis la abis mooy xóotaayu géej gi dafa xóot sëñ Bamba sànne deram ba ni wa sirtu jàppandu naa ba dëggal bi rabbil arsi ci borom aras sil jóodi borom tab ji wal af bi tey jéggal fu ko soob nee na yarante bi di flotte ne ko bu ma fàtte mu ni maal Moustapha wala li muxlidul saf wi cëppeelu ci ndox mi julli dañ koy màggal tey départ nag jëm te dëkk yi musta xam nag musu faa teg tànk yow mi fa demoon xam nga ni ba léegi ba la bàyyee ci àll bi ñemewu kon lu 1895 waroon a mel sa yooyu jamono ñu sànni sëñ Tuubaa Libreville lañ di ko wàcc bi mu ñëwee Libreville am na fa ay cimetière ay sëg yu tudd les cimetières de Léon Mbar foofu la njëkk a campé nee na bu ko dee day dégg néew yi ñuy jooy mu yërëm leen te la fa jógee tuxoo foofa sànc ca kanam ñaari weer la def foofee lañ ko gasale nag camp Libreville foofee ci Libreville fa lañ ko tàkkee ci garab bi su talaata di ko dóor ay fital yëpp da koo bind radama rabbi ma abduya xafar li darari wasaani aman kafar wëhëbalil wëhëbu fii sulasa maa yet jula asata wa salasa da koo bind waaw yàlla ko may loolu talaata ñu door koo yóbbu nag maa yombaa nag àll la bu rëy rëy boo xam ne ci biir àll bi am na fa ay weñ ñuy wax les mouches d'insectes ce sont les mouches qui transmettent la maladie du sommeil waaye nañ fa am na fa xeeti jargoñ nigaal jargoñ yu mag li ndiwal lépp posan lay doon ndiwal sëñ Tuuba am na fa xeeti jaan
yu ñuy wax mamba noir lépp wër sëñ Tuubaa am na fa xeeti mbëfër àll bi fatt lool fermé sëñ Bamba def fa juróomi at avant ñu ko yóbbu Lambaréné mooy phase bu mujj bi gis ngeen sax xasida gi mu ci woy rabbana axrijna la ca woy mooy xasida raditu anil mawla waaw min hazihi qaryati zalimi ahluha c'est de kooku la ca woy ca lay waxee bayit yi ma indi léegi najawtu bi hifzillahi min saqwatil ida wali raadahum turan wali karamal janba axaasani alxannaanu min kaydi man xala wa saara ka naaril xilidi badu ma yomba nee na foofa la ñuy netti mu jëlee mel ni sawaas Ibrahima sax ci man lu Ibrahima defoon alxuraan la ko wax de wala xat aatayna Ibrahima rusdahu min qablu wa kunna bihi alimin is qaala li abihi wa qawmihi ma hazihi tamasilu lati antum laha aakifun qaalu wajadna abaana laha abidin qaala laqad kuntum antum wa abaakum fi dalalin mubinin qaalu ajitana bil haqqi am anta min allaa'ibin qaala bal rabbukum rabbu samawati wal ardi allati fatarahunna wa ana ala zalika min ash-shahidin wa tala akidan asmaanukum bal antum mudbirin ja'alhum juzaan ila kabiran lahum la'allam ilayhi yarji'un qaalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min az-zalimin qaalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqaatiluhu Ibrahim qaalu fa'tu bi ala a'yuni nas la'allahum yashhadun qaalu anta fa'alta hadha bi alihatina Ibrahim dootu lan di yàlla ne de waaye fa ma ñor sax mooy fa qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim sëñ bi waxoon na ko bihi gadat naaru Ibrahima baridatan ma'a salaami wa hadha qarbu atasi kon Ibrahima dañ ko sànni ci sawara ngir naqaral ko pexel ko waaye yàlla ni sawara si bu lakk Ibrahima mel ni glace ci kawam dañ ko baani noonu sonal nañ ma lool waaye yàlla ma musal ni musul Ibrahima mujj na maa yomb mel ni ci man sawara si Ibrahima ndax seet ak neex daal di fa xafaay ju kenn mës a gis koo tëkkaleeg sëñ Tuubaa boo ko sànni woon ci àllu mbaaw bii lu yàgg rek du fa mën a binde du am inspiration du bind dara moom Gabon lañ ko sànni ci àll bu fat mala yëpp wër ko muy bind ala innani usni ala innani arju min alwaasi il haq fa man yulqini fil bahri raw man li gurbati fa lii min ilahi raw fi kulli ayda waaw faman yulxini fil baxri lil jëndi zaqilan faqad jaani fil baxri juutul mukallidi ñaar la mbalee nga nekk ala inna ni usni bale ci ala inna ni arjo yooyu yëpp wane na ni kon ci géej gi la jullee moom nañ ko cee sànni mu wéet ci géej gi def fa xar baax bu nekk rek jommal tubaab yi ñu bisiwaat ci jabootam 11 novembre 1902 mooy retour bi talaata port Dakar fees tell mag ñi séen sëñ Bamba ñëw naam ñëw sëñ Bamba ñëw naam ñëwul ay tubaaba saay-saay mbaam dañu ko nar a jox mu nekk néew lu xew donc kenn mën tëggam ndax sëñ Tuubaa ñëw na ndax néexu tëggam tubaab bi ku génn ci ñoom 7 ans ci say mbokk dil si waat tay bañ la ngay bañ ñu toog ba midi sëñ Saliou Fall borom Daaru Xafoor rakki maam Cheikh Fall ak a bëri jinne te rëy ak may ni ñokket ni sëñ Bamba ñëw na mag ñi xool ko lu tax nga ni ñëw na mu ni ñëw na ndax ci suba ba léegi sama tànk yaa ngi laxasu ci suufu Dakar te ku jul sëñ Bamba ëppee woo ma noonu baatin bay laxas samay tànk moo ne ci bato bi moo tax sama tànk yi laxasu ñu toog ba 16 heures mag ñëpp a ngi toog mel ni ku toog ci nen ndax ci ku nekk yang lu jékki-jékki benn tubaab wàcc ci benn échelle taxaw ni uwe maam Cheikh Anta borom gaawaan et Daaru Salaam mu ni maa ngi mu ni ko venez répondre c'est le Cheikh qui vous réclame maam Cheikh Anta ni bërëb 1m95 ak daal jaar ci escalier yi yéeg ndànk teem fekk sëñ Bamba ci biir mu sol mbaxane mu curu jara fii de tey sëñ Bamba dafa ñuulaay bu rafet la am di nuru sëñ Ibrahima Mbacke doom ja toppoon jéegoom ya dama yomba rafet lool mel ni sëñ Bassirou di jëmm ju tuuti mel ni sëñ Abdul Xaadir Jiili borom Baxdaad tuñ ji daal jib ba xonq coy di mel ni sëñ Modou Moustapha sëñ Moutalla baat bi daa bar buy wax mel ni sëñ Fallu bari baatin loolu mel ni sëñ Mamadou Lamine Bara tedd loolu mel ni sëriñ Soy yiw lool ak yére yu weexee mel ni sëñ Abdou Samata sëñ Abdoulaye borom dën bi sëñ dënn bi buy wax ak yow day riir mel ni sëriñ Salim yaram bi daal jëfam ak karaw mel ni sëñ Abdoulaye jël bi sëñ Tuubaa sëñ maam Cheikh Anta dugg ci bato bi fekk ko mu toog
féete teen ko yor kaamil ak fulkul mas'ul maam Cheikh Anta Raam jox ko loxo mu ne ko Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko rusuma ko topp samay jéego bu ko rusoon tey ñii duñu dem maa yombal ah ñii demoon maa yomba xam nañu suñ Tuubaa amul morom waaye rusuma ko topp samay jéego boo demee maa yomba ba tey ñu war la kolos ba fa nekk kolos ba kolos baa nga fa ba tey te lambere di woote wax bu ma saani keng di woote seen wax yooyu yëg leen suñ Tuubaa nekk moom ci boromam te jullee fam doon jàppoo nga fa ba tey Cheikh Mat Bamba mu ni kon rusuma ko topp samay jéego du ngeen ci fekk lu rusloo seen sëriñ Cheikh Anta mu ne ko Mbàkke mu ne ko teguma cin tegaluñ ma cin soxlaa lu ma tubaab yëkkati naa lislaam musuma faat julli saa su ma jullee dama koo jàppul sama sàgg ba tamit dina tëj na Cheikh yàlla tëj na yeneen yi tëj na ëllëg tëjën tëj Cheikh Anta mu ne kaay leel ma wey leel ma ka wàññil ma kawar gi Cheikh Anta mu ne ko Mbàkke mu ne ko waat naa wàccaa dem jëpp ko ma yaakaar tey ëllëg gënu jëm 1902 la ñu gis fukki fan ak juróom la dem Ndar dajeeg maam Cerno rakkam jëmu gërëmoon maam Cheikh Issa Dieng la yónni moo ko wooy waaw borom bay tëj maqaama la dajal maam Cerno aay ba mel ni parpa déggal sëñ Moussa Ka nee na maam Cerno aay ba mel ni parpa ñimee ba mel ni ak gar tabe ba mel ni mar te far ragal yàlla ba mel ni taxa neex ba dàq suukar xeeñ ba xaw am ba juba ba mel ni meetar bu dellu ginnaaw am ci am waaw kooku kenn du moom borom bay dégg ma xam mu daal di jég moom Ndar ni su sax baak fukki fan ak juróom ci baax door a umi ji koor nag Louga la sëñ Tuubaa umee koor bi mu ñibbisee kër sëñ Cheikh Coro Mbàkke ñeenti fan mu jàll ciise bari jàmm siise juróomi fan mu ni kër sëñ Sérélo sànnu si kala toog ba kon jàll ngeen nga jaw kër góor gi Alaaji Galaay Jaw jóge fa jàll fu ñuy wax Màkka Baabu jóge fa dem kër Gumbe Xëri Jóob jóge fa jàll ñaxal seet sëñ Maxtaar Silla jóge foofee jàll Mbàkke Kajoor nuyu rakki baayam sëñ Ibrahima Mbàkke jóge fa jàll Daaru Salaam maam Cheikh Anta ganale ko ray na luy naaw ray na luy dox ba tër nit Daaru Salaam jóge fa jàll Daarul Mannaan toog tiir bu gàtt kër gi lakk mu génn nañ defaraat kër gi tëj ma dundee defar ko dañu àggalee mu santaar ñu ay meuble fexe yàgg na fi ñu koy fexe ndeke meuble yi mu yónni ko maam Cheikh Rafal ak maam Cheikh Anta pour mu jënd ko Ndar bi ñuy ñëw benn pël làmbatu na ko daj ko daal ni lii ay ngànnaay la sëñ Tuubaa di yónnee ay ngànnaay lay yónnee ñu fexeel sëñ Tuubaa woolu ko tribunal loolu lañ génnewaat sëñ Tuubaa yóbbu ko gànnaar Mauritanie mu def 4 ans gànnaar 3 ba 7 ñibbisi li yóbbu ko ci yéen Jolof mu def 5 ans 7 ba 12 mu indi ko njaarim mu ne laa moo masiri ilaa njorbe la daa la sa sin law ayno si rama fii sayri maaramu fa sayru mawtun ala man naazao wa adan wa innahu liya ibqaun wa ikram dikk nag Jurbel def ko fukki at ak juróom wàcc liggéey sëñ Modou Moustapha jàmbaaram ja tëral si ko Touba yónnee rakkam sëñ Basiiru ñu indi ko Touba kon lañ doon fàttali bu bët gi dem muy 100 ans yàlla na yàlla fayal sëñ Touba sëñ Xaadim dégg nañu yàlla na borom bi guddal sa fan bu ragal leen bul jiit ci dara doxal rek sa wéy lépp dina baax ndax say wéy jur yi gërëm nañu la sunu baay fii la taxaw léegi wax bara ko ñoom di tuuru sa mbokk yi nga bokkal bi nga wootee ñëpp la wuy si te nit nag bu wootee gisooy mbokkam nga war a tiit nit bu wootee dara boo ci gisuli mbokkam bul dugg tey mbokk la njëkk a wuy si dañ Tuubaa yi mbokkam dañ koo gëm kat dañ Mbàkke Kajoor rakki bàyyi ma daa jébbal boppam sëñ Tuubaa fu mu jur maam Cheikh Anta rakki sëñ Tuubaa la daa jébbalu ci sëñ Tuubaa moo ko njëkk a jox boppam ci mbokk yi maam Cerno rakkama moo ko yoral léppam sëñ Cheikh Coro rakkama daa jébbalu sëñ Cheikh Absa rakkama dafa jébbalu maam Mor Jaara borom sa magam bi mbokkal lépp la daa jébbalu leeru sëñ Masamba rakkama dafa jébbalu maam Cheikh Anta daa jébbalu sëñ Afe rakkama mooy imam daa jébbalu kon ay mbokkam a njëkk a ñëw defar na ay mbokkam defar na jàmm ba ñépp jag nag mu jàpp ak njàmm loolu la sëñ Tuubaa def yow nag sa mbokk yépp ñëw nañu tey it nag
lu ne mën nga koo am ndax da ngaa delloo lépp Serigne Touba waaw da ngaa delloo lépp Serigne Touba kat ndax su ma fi ñëwoon kenn di jàng xasida nga ne ko may daal ñuy waxtaan man damay jug ñibbi waaye boobu ba léegi yaa ngi toog def sa teraanga ñi yëkkati xasaay di Serigne Touba kon delloo nga ko Serigne Touba bi may waxtaan boobu ba léegi yaa ngi jël sa xaalis di baaxare delloo nga ko Serigne Touba soxna Xadi mii da ko fi tax a toog Serigne Touba la kon delloo nga yëfi Serigne Touba xasaay dañ fi jàng boobu ba léegi sunu baay bi tam ñu wax ci sa maam bu yàgg la ko Serigne Touba fàkko kon nag faaw lii jomb la di nga dem ci kanam yàlla la yàlla sàmm te sàmmal la lépp ba ku dégg sa tur bu ñëwee aajoom fan boo paree nañu jox ci bagage waaw ñu bëgg nañ ci ñu joxaale ci bagage